5M TV Sénégal. mbokk yi siifuru 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm lu rëy bëgg na rëy alxuraanul karim gisuma ko soxna si di wuyoo ci turu soxna Ndate Cissé ginnaaw bi nga xam ne daal dem na foofee ci réewum Dubaay ci concours alxuraan lañ fay def moom mi nag di soxna Ndate Cissé jël première foofee ca Dubaay ginnaaw bi nga xam ne daal loolee am na nag mu nekk ndam lu rëy lool benn ndam féetewu ko kaw mu nekk loo xam ne nag ndamul Sénégal la nag waaye nag gis na daal ñenn si ñi nga xam ne daal ñooy jiite nekk suñu njiit dak mosuñoo gisee benn yoon ci ñooñee nga xam ne daal ñooy dem ci réew yooyu dafa jël première ñu sargal leen ba ñëpp xam daal ñi nag sargal na leen waaye nag bu ñu gisee daal ñi nga xam ne daal ñoom ñoo nekk ci ñi nga xam ne rek ñoo caaxaan wala sax ñoom ñoo nekk di football wala nekk ñoo nekk di def leneen dañuy gis nag dañuy ginn nekk di leen sargal di leen defal loo xam ne daal duñu ko defal ñi nga xam ne daal ñooy dem ci réew yooyu dafa jël première ci alxuraan loolu ne kat dañuy bàyyi ñi nga xam ne daal ñooy nekk di caaxaan daal ñu leen sargal loolu nag nekk loo xam ne daal lu ñuy métti la ndaxte kat ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraanul karim kat ñoom dañoo tumuranke lool ci Sénégal nag alxuraan dafay tumuranke trop parce que nag ñi nga xam ne daal ñoo ko féetewoo ak ñi ci nekk ñëpp daal dañ leen faalewul kenn toppatawu leen kenn lijjantiwu leen mu nekk loo xam ne daal dëgg yàlla métti na lool waaye nag yàlla na yàlla may président boo xam ne daal dana mën a bëgg alxuraanul karim fonk alxuraanul karim ba alxuraan fu mu nekk rek mu fekk ko fa voilà kon ba ki jox leen di daje beneen inshallah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partage bi wéy jaa ngeen jëf ci topp gi ak sa fekk anam gi jaa ngeen jëf 5M TV Sénégal.